ربنا تقبل منا وعافنا واعف عنا وعلى طاعتك وشكرك أعنا. lay laaj moom ci wàllu kafaara lay laaj. nee na kii woor ku woor koor gi ba beneen koor fekk ko ci. bor boobu am ci nee na bu koy fayee nan lay kafaara. waaw kii loolu lay laaj. macha allah waaw ki nga xam ne dafa am boru weeru koor ba weeru koor dugg si ko awalan moom weeru koor yi moom da koy woor bu koor gi paasee lay fay yim yoor mbir la moo xam ne nag xaw na bëri lool si réew mi surtout suñu mbokku tubaar fakàlla yi waaw suñu mbokku tubaar fakàlla yi moom ñu ngi noonu xam naa ne yitte la boo xam ne ñëpp war nañ si gën a taxawaat koo si wax mu ne man sequma ak yàlla bor mu ne yàlla dafa lebantewul ak yow sax bay borante yow ndax yàlla lim la sant ak lim la xéwalal lii mu la sant def rek moo si war almuhim daal nit ki nga xam ne am na boru weeru koor ba weeru koor ñëw fekkee ne sàggan moo ko yóbbee sàggan ndax amoon na possibilité amoon na temps bu mu ko fayu ko bàyyi ba koor gi jaw day woor wi weer wi bu demee ba koor gi jax bu ko waree fay day jox fidya mooy saa bu bis bu ne na joxe loo xam ne mën na dundal nit masalan bu doon ne tey da nga koy lekk da nga koy natt si ñuy jëfandikoo si kër yi comme mburu na jël benn mburu def si mayonnaise wala mu def si beurre wala mu def si daal lu nit mën a jëfandikoo loo xam ne koo ko jox dina lekk na yëg ne biiram fees na ndax liñ bëgg si nit ki moom mooy mu yëg ne suur na bu doon ne si loolu la bu dee tam si lu ñuy natt la nga jox ko kilo moo xam ceeb la wax la dugub la wala mboq la wala yu ñuy jëfandikoo la bu wooree ba ngoon jot lay saa bu wooree ba ngoon dafay joxe fidya boobu loolu day nekk pine day nekk condamnation si borom pour xamal ko ne ko diina ji itam dafa am ay règlement wa diinu mabniyun ala al masalihi fi jalbiha wa dariha lil qabaih lu la borom qawaid waxoon diine dafa am ay règlement yu ñu ko tënk ne nii lay doxee du ne kon yow da nga koy defee ni mu la neex comme nag da nga defee ni la neex moo tax diine itam teg la sanction ne la boo waree ba ngoon comme da nga ko waroon a fay nga sàggan fayoo ko ba weeru ko di ñëwaat boo fay dañ lay sanction teg la dara wuute ki nga xam ne nag moom ngànta ko dab muy fay koor gi jeex na mu war a fay amul benn yéexee kooku amul fidya bu ko war day fay rek kalaada bu koor yi su war ba suba ba woor bu ngoon mu dagg amul leen lu muy joxe foofu itam da nga si dugalaale màgget mi manul fidya boobu comme question li ko day juddu voilà màgget mi nga xam ne mënul woor ndax ngant màgget imma benn li xërëm yi dafa màgget wala boog sax nit ki wéri di moo ko yóbbu ba munta woor bëgg nañ moom itam saa bu nit ñi wooree ba ngoon mu ut lu mu joxe loolu fidya lañ koy tuddee mu joxe loo xam ne nit ñi danañ kim ko nit dana si mën a dund foofu nag nit mën na koo natt jumlatan natt ko si benn kii joxe ko masalan xayma nga ne koor gi fanweeri jour la nga natt fanweeri kilo nangam waaye nag foofu itam bëgg nañ kilo bu ne nga teg si dara bu dee xaalis la itam dagan na waaye lii sunna sirru fidya mooy mu nekk tuumiya lu ñuy jëfandikoo mooy nekk tuumiya imma benn mu nekk lu ñuy lekk daal loo xam ne ku ko lekk yëg ne lekk nga donte xaalis koo ko jox mooy nga jox mu joxe tuumiya imma moo joxe ceeb imma moo joxe mboq imma moo joxe lu ñu mën a dundee waaye bu mu si mën a doon rek na ko joxe kon ki màgget nga xam ne ngant dal na ko bu munta woor mun na ko joxe waaye ki nga xam ne dafa feebar munta woor sharia moo ko teg ngant yàlla ko teg ngant loo xam ne munta woor moom itam bëgg nañ bu nit ñi wooree ba ngoon mu jël dara si ñaqam génne joxe waaye nag la mooy joxe na nekk lu mu am ndax la yukallifu llahu nafsan illa wusaha jarul muy teg boppam lu mu manul na joxe li jàppandi si moom la jàppandi bu dee benn mburu bu fukki dërëm la man na ko joxe ndax yàlla yuridu llahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra incha allah baax na alhamdulilah ñi ngi jégalu bu baax a baax xam naa ne am na lu ñu doon laal sànq ti ki nga xam ne dafa dagg si weeru ko am dan kafaara boobu incha allahu rabbi xam naa danañ ko ubbil beneen dars comme ay question la woon rek ñu yemale ko foofu waaye ki nga xam ne dafa dagg si bëccëgu weeru koor am diyan am na sanction am na daan bu ko sharia teg incha allah danañ ci yoon tontu beneen yoon
ngi jégalu bu baax a baax lu si leer rek ñu sante ko yàlla lu si lënt itam bëggoon mu leer la ku si dégg itam am beneen dégg-dégg bu wuuteeg li ñu wax albaabu maftuuhan lakum bunt bu ubbeeku na si ñëpp dafa fekk ne question yi dañ koy def rek ngir daara ji bañ a neen waaye du sax lu ñuy parewaar waaye nag alhamdulilah yal nañu yàlla gën a taxawu yàlla may ñu tawfiix ak taysiir ba lu ñëw si ñun rek yàlla may ñu teewlu ñi mën koo leeral ndax gëj ci téere yi baaxul léeg-léeg da ngay gëj ci téere yi li may wax ne Saalum daal mu ngi noonu waaw Saalum daal mu ngi noonu day bëgg ci téere yi da ngay am pan waaye nag yàlla baax na yal nañu yàlla gën a dimbale bi jaay sallallahu alayhi wa sallam lii itam danañu may fàttali ci suñu bopp ñun ñii di wax waaye dem fàttali si keneen mu dem gëstu juwaat yeneen la mu jàngoon defaat muraajaa nafaraat macha allah ñi ngi sant yàlla di gërëm waa daara jëpp Oustaz Abdallah jërëjëf sëñ Mouhamed macha allah sëñ Mamadou Ndiaye gaay daara jërëjëf sëñ Assane jazakum la borom Saloum doomu Saloum TV ñi ngi ñaan yàlla yal na yàlla barkeel chaîne bi bi jaay sallallahu alayhi wa sallam di jéggalu waa dëkk bi mag ñi ñëpp ñu ngi leen di jéggalu surtout soxna yi ñoom itam ñi ngi teewlu ñu ngi leen di ndokkeel bu baax di ñaan yàlla subhanahu wa taala yal nañ yeggal ak jàmm Baye Keba ñu ngi lay nuyu lu bari di la ziyaara Diop jërëjëf macha allah sëñ Ahmad El Hadj Modou waa daara jën ñëpp El Hadj Ndiaye ñu ngi leen nuyu Cheikh jërëjëf gis nañ leen yal na yàlla barkeel bi jaay sallallahu alayhi wa sallam incha allah salaamaaleykum wa rahmatullah ربنا تقبل منا وعافنا واعف عنا وعلى طاعتك وشكرك أعنا